She got that waterfall, she got that wet stuff, she got that wet wet. I'm trying to bless that. Girl, where you want me to nut at? Yeah. Girl, where you want me to nut at? Yeah, I need some wet shit. Ñoo def ben wacce kamir pour talibi pour ñu mën ko défar ndax dañu yaakar né amna rab bu koy tek waaw kérok ma ngi doon bindé madame le ministre Omar Youm ben message mané ko dañoo bëgg ñu may ñu andatanda ay tam yo lettre ñu juk ko riba pense je la passé riba pense je la passé son mari elle ne sait pas que moi je ne connais pas mon papa dit là c'est mon bottio. Mon papa dit là, c'est mon...